أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والعبد لله وصلى الله على مولانا رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته أهل الله لا حول ولا قوة إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله. سلام سليم لا لغوب لطيبه من الحب إبراهيم سمي صنددي. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر وتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. mbokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu maa ngi nuyu spécialement képp ko askanu ci groupe bi di Baay Neena ak groupe bi ñu tuddee waxi baay rek ak mbindam ak groupe bi ñu tuddee Rijaalul Fayda. su ko defee dama digoon mbokk yi rawatina sama soppe Cheikh Abdoulaye Ka mi nga xam ne moo dugaloon laaj yu bari ci groupe bi Baay Neena, ma waxoon ne dinaa ñëw ci laaj yi benn par benn. keroog waxoon naa ci dégg nga lu jëm ci masala bu njëkk ba mooy ndax ñu àndoon ak Baay fatxu rek lañu amoon wala jët bu rek wala alfanaa u rek wala yaarifuna billaahi lañu woon. ma waxoon ne insha allahu bu ko yàlla dogale dinaa ñëw ci masala bi ñu tuddee xalifa Baay, ndax Baay am na xalifa wala amul xalifa. danaa ñëw ci tontu yi ak kan la. su ko defee nag muy masala bu am solo, waaye fi ñuy tàmbalee wax ji mooy Baay am na xalifa te du mas a ñàkk xalifa. su ko defee nag képp koo xam ne danga weddi ne Baay am na xalifa wala nga bañ ne Baay am na xalifa, su boobaa dàq nga waxi Baay, bañ nga waxi Baay, weddi nga lu Baay saxal radiyallahu anhu wa nafaana bihi. loolu moom na ko ñépp xam. su ko defee nag muskila bi mu ngi ci tur yu bari yiñ koy tuddee. am na ñoo xam ne dañuy wax xalifa Baay, dañ koy tuddee xalifatullaahi, dañ koy tuddee zillul amaanati, dañ koy tuddee kaamilul asri, dañ koy tuddee al insaanul kaamil, dañ koy tuddee saaxibul waqti, dañ koy tuddee saaxibul naasuuti. loolu tur bu bees la ci mustalax bu bees a ngoog. dañ koy tuddee qutbu zamaan, dañ koy tuddee alfardul jaamiu, am ñu koy tuddee qutbul aqtaabi, am ñu koy tuddee alqutbul jaami, almujaddid, alqutbul kabir, alqutbul akbar, alxalifatul acdam, alxalifatul azim, alcheikhul xayu, alimaamul mubiin, almaftuuxu calayhi, kaamilu zamaani, mawdicu nadrillahi min alcawaalimi, maxallu nadrillahi fi lxalqi, insaanul uyuuni, madharul xaqi, mir'atu tajalil xaqi. yépp ay mustalaxaat la yoo xam ne dañ koy jëfandikoo jëmale ko ci kooku noonu ñuy tuddee xalifa yàlla. turam yu bari yii nag moo indi ngëlmande gi ci ñenn ñu baree bari, waaye aarif billahi ba newoon na ibaratuna shatta wa husnuka waxidun wa kullun ila dhaka aljamali yushiru, wala ibaratuna shatta wa maanaaka waxidun wa kullun ila dhaka alkamali yushiru. liñ bëgg a wax lenn la, waaye niñ ko waxee rek moo wuute. fañ jëm fenn la, waaye fiñ ko jaaree moo wuute. su ko defee nag dafa des benn mustalax, maanaam benn tur woo xam ne dégguma wootekat yi di ko bëril ci seen làmmeñ. xawma dañ koo xamut, xawma dañ koo xam teg ci seen tànk. te mustalax boobu noonu Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu moom moo ko jox kooku noonu nga xam ne moom la ñuy tuddee xalifa Baay. boroom xam-xam bu mag a mag bu ñuy tuddee as-Sayyid al-Hasan ibnu Sayyid ad-Daymaani dafa laaj Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu ay laaj yu baree bari. bokk na ca laaj ya: halil xaqiqatu rabiatu indaha martabatun tatanazzalu fiha. ndax xaqiqab ñeenteel ba, te ñëpp xam ngeen xaqiqab ñeenteel ba mooy ban xaqiqa. mu ne ko ndax xaqiqa boobu dafay am martaba boo xam ne dafay wàcc ci moom wala déet. Baay ne ko: laha madharun fi kulli zaman wa ana aqulu dalika
dillu sheyqi bàyyi ne ko xaqiqa boobu di xaqiqab ñeenteel bi dafay am feeñuwaay jamono bu nekk. man nag ni ma koy tuddee ni ma koy waxee man mooy dillu sheyqi. dégg naa ci vidéo yi ma Cheikh Abdoulaye Ka yónnee koo xam ne bi muy firi lii daf ne wa ana aqulu dalika maa ko wax. bàyyi nee na bàyyi ne dafay am mazhar maa ko wax déedéet. bàyyi daf ne laha mazharun fi kulli zaman dafay am feeñuwaay moom xaqiqa boobu day am feeñuwaay jamono bu nekk. kon xam nga boo xamee lii dégg nga doo bokk ci ñuy weddi ne bàyyi am na dégg nga taqandeer am na kuutal wala déet. léegi nag dama ne comme Cheikh Ibrahim radiallahu anhu waxoon nañu aarif inda al qawmi wax ñu aarif indahu fal aarifu indi. léegi nag dëgg-dëgg comme yaa ngi ci biir maarifatu billahi di xuus te li yépp ci la war ngaa fexe nag xam lu nekk la ca bàyyi wax lu nekk la ko bàyyi na ko bàyyi tuddee. soo ko defee itam yow nga wax la bàyyi wax nga tuddee ko na ko bàyyi tuddee. su ko defee ca des yépp nga bàyyi ko ndax loolu la sëriñ bi di jëriñ. bàyyi daf ne fii xaqiqa bu ñeenteel bi laha mawharun fi kulli zaman dafay am feeñuwaay jamono bu nekk. wa ana aqulu dalika dillu sheyqi man nag ni ma koy woowee mooy dillu sheyqi taqndeeru sëriñ bi. dillu mooy taqndeer. alam tara ila rabbika kayfa madda dilla taqndeer googu noonu dëgg-dëgg du taxaw. léegi nag lan moo tax Cheikh Ibrahim Niass romb fi mboolem mustalahaat yii nii mboolem tur yi yépp ànd ak ne moo ñu leen gën a xam waaye mu ne man kooku noonu duma ko tuddee nangam ak nangam ak nangam waaye ni ma koy tuddee man mooy dillu sheyqi. dégg nga kon loolu jar na bàyyi xel. xuus ca këla jiite ku lay womat bul di juyoog moom taalibe day roy ci sëriñam. loolu nag ñëpp bàyyi xel ñi ko xamutoon nañ ko jëm a xam ba bu ñuy doxal seen taalibe yi ba àgg ci ñu wax leen ne borom maqaama bi borom martaba bi bàyyi dillu sheyqi la ko tuddee. dégg nga xilaafa bii ñuy waxtaanee mbiru yàlla la. amrul xaqi jaam bi amu ci loxo. jaam bi duggut ci jaam bi génnut ci. tilkal xilaafatu la xalfiyatun wurisat bal xalafiyatun jaatna min al ahadi. tilkal xilaafatu daalun ramzuha ajabun haul ubudati fiha gaayatul abadi. dégg nga xilaafa dafa am ñaari xilaafa. xilaafatu xalfin ak xilaafatu xalafin bi fat il xaa'i wa sukuni laami. beneen bi mooy xilaafatu xalafin bi fathil xaa'i wa fathil laami. bu njëkk bi moom la ñu tuddee alxilaafa dégg nga alxalqiya. alxilaafa alxalqiya annasabiya alzahiriya. dégg nga beneen bi mooy alxilaafa alxaqiya almaanawiya albatiniya. bële mooy xilaafa ak zaahir beneen bi mooy xilaafa ak baatin. xilaafatu xalfin mooy xilaafa ak zaahir. xilaafatu xalafin mooy xilaafa ak baatin. léegi-léegi nag ñaari xilaafa yi dañ daje ci benn jëmm comme ni ko Baay waxee ci benn waxtaanam. nee na yenent yàlla Suleymaan boole woon na ñaari xilaafa yi ci jamonoom nekk maliku muluki asrihi nekk xalifatullahi. mu ne xiiwal ak yàlla ci zaahir rawut mu def la nga yilif jamono yépp waaye xiiwal ak yàlla ci baatin tam rawut mu def la ngay xalifa yàlla. te ñaari yépp dajewoon na ci Suleymaan nee na dajewoon nam ci yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. ba tey mën naa daje ci benn jëmm nag mën naa tàqale ko bii nekk ca kaa bii nekk ca kaa waaye mën naa daje ci benn jëmm ba léegi. xalifa yàlla du ñàkk ci benn jamono bi yàlla bindee adduna bi ba tey ba ba muy walee bufta ba xalifa yàlla du ñàkk ci benn jamono. yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama moom mooy xalifa yàlla dëgg-dëgg. mboolem yonent yi ay taqndeeram lañ. Mawlana Cheikh Tidiane radiallahu anhu moom mooy xalifa yonent yàlla Muhammad dëgg-dëgg-dëgg. mboolem wëlu yàlla yi ay taqndeeram lañ. Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiallahu anhu moom mooy xalifa Cheikh Tidiane dëgg-dëgg-dëgg. mbooleem ñi ci des ay xulafaa mbooleem xulafaa yi ci des ay taqndeeram lañu radiallahu anhu wa nafaana bi.
dégg nga Mawlana Cheikh Tidiane nekk gim nekk xalifa alxaqiqi ci yenteelu Muhammad loolu moo tax mën koo tuddee xalifa yàlla. Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiallahu anhu li mu nekk xalifa ci Mawlana Cheikh Tidiane alxaqiqi loolu moo tax mën nga ko tuddee xalifa Cheikh Tidiane, mën nga ko tuddee xalifa yenteelu Muhammad, mën nga ko tuddee xalifa yàlla. ki nga xam ne itam moom moo toog ci dillu cheikhi, dégg nga gannaaw xaqiqa bu ñeenteel bi, kooku nekk gi mu nekk dillu cheikhi moo tax mën nga ko tuddee xalifa Baay, mën nga ko tuddee xalifa Cheikh Tidiane, mën nga ko tuddee xalifa yonent Muhammad, mën nga ko tuddee xalifa yàlla. dégg nga yonent bi alayhi salaatu wassalaam muy njëkk a defal benn lancement ci loolu, wax ci xaqi boppam ne kuntu nabiyan aarifan wala aaliman bi nubuwati wa aadamu bayna tiini wal maa'i. ci beneen riwaaya kuntu nabiyan wa aadamu bayna tiini wal maa'i, nekkoon naa yonent, xam ne yonent laa. ci beneen riwaaya beneen bi amul loolu, te booba aadamaa ngi diggante ban ak ndox. bàyyi feelu ko ci wax jooju ne nabiyun qubayla al kawni waxada rabbahu fa sallat alayhi daatu ahsin bi dal fardi wala qardi. su ko defee nag Mawlana Cheikh Tidiane moom itam defal nañu benn lancement scénario ci maqaamam boobu moom itam, wax ne kuntu waliyan aarifan wala aaliman bi wilayati wa aadamu bayna tini wal maa'i. Cheikh Ibrahim Niass daal di koy feelu wax ne kutimta fi xadrati alxaqi laysa siwa almuxtaari yadrika la insun wala malaku. même Cheikh Ibrahim ci xaqi boppam wax ne kuntu hurufan aaliyatin wa astura fa waqaaha shaxsi mata qaama mudhira wala madhara. ba pare feeluwaat boppam wax ne bi kanziyatin ukintu qabla taarufin taxarraka min da sirri ma kaana saakina. léegi nag gis nga ni yàlla toogee ci uluhiyatum ak ci rububiyatum ba fees ko dell, nga xam ne ku ca am dañ naan minhu laa anhu. noonu la yonenteel Muhammad sallallahu alayhi wa sallam toogee ci nubuwa ak risaala fees ko dell baxu ca dara, ku ca am minhu laa anhu. noonu la Mawlana Cheikh Tidiane Sharif radiyallahu anhu toogee ci wilaaya xatmiya fees ko dell baxu ca dara, ku ca am minhu laa anhu. noonu la Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu toogee ci xilaafa xatmiya fees ko dell baxu ca dara, ku ca am rek minhu laa anhu. dégg nga te lii yépp nag soo ko seetee yenent bi la bi maraati bi yenent la Muhammad rek la ci ay martabaam. fa lil xaa'i kaafun lil xilaafati innaha badat axiral azmaani waylan li jaahili. ñii ñépp nag ay xaqaa'iq lañ. dégg nga kudut ñoom majaas nga, loolu nañ ci bàyyi xel. kudut ñoom majaas nga, loo màgg-màgg mbir, loo bari bari mbooloo, loo bari bari yëngatu, majaas nga, doo xaqiiqa. dégg nga ñoom nag dañuy am xalifa jamono bu nekk comme ni ko Baye waxee. ku bëgg a def nag xalifa boobu nga xam ne Baye da ko tuddee dillu cheikh, ku ko bëgg a def xaqiiqa, yow yaay ki indi problème, te yaay ki réer gu toggaloo nag. dégg nga xilaafa daal lépp Baye ko moom, xilaafa lépp Baye moo ko moom radiyallahu anhu. dégg nga ki ñuy tuddee xalifaam nga xam ne Baye tuddee ne ko dillu cheikh, kooku daal ni mel rek mooy dencukaay, magasin rek la. dégg nga wala nga ne wasita rek la, wala nga ne moom daal dafa yor wàccuwaayu sunna al muakkada, comme ni nga xamee ne xaqiiqa bi ci boppam mi wàcc ci moom dafay taxawaayu farata. moom dillu bi nga xam ne dañ koy tuddee xalifa Baay, ma ne kooku noonu dafay taxawaayu as sunna al muakkada. moom àggut ci farata, du xaqiiqa, waaye dépassé na sunna aadiya. mbindeef mi nga xam ne nag ñoom yoruñ maqaama boobu, ñoom ñoo taxawaayu sunna simple sunna rek, waaye moom nag sunna mu akkada la, waaye àggut ci farata, du xaqiiqa, waaye nag majaaz bu am doole la. su ko defee kon xilaafa daal lépp bàyyee ko moom. inal xilaafata adnaaha wa alaaha fi sirrihi barazat yaa man lahul mathalu. kun daal minhu laa anhu. Baay sax ishaara na ko ci waxam wa makaani fi zamani wa zamani fi makaani. xam nga makaan ibaratun an il xilaafa, zamaan ibaratun an il wiraasa. bërëb bi nga toog yow keneen du ci toog,
dégg nga fi Sénégal ne Sénégal rekk fii ne ba ilaa yawmi diini waaye nag heure bii ñu nekk nii heure bii ñun ñépp a ko bokk waaye nag am na ko ci ëppale am na ko xam ne mu ngi cay jàng am na ku cay jàngale am na ku cay njaalo am na ku cay sàcc am na ku cay fen moo tax kun dañ ci heure bi moom suñu wiraasa ci heure bi dana ëppalante waaye nag bërëb yi moom kenn ku ne bërëb ba nga toog kenn du ca toogati Baay nag dafa toog ci xilaafa dégg nga toog boo xam ne ni Sénégal toogee fii mu nekk noonu la Baay toogee ci xilaafa léegi nag wiraasa gi nag am nañu am ci yonent bi wiraasa am ko ci yàlla am ko ci Cheikh Tiyaani waaye nag li ci Baay am kenn amut ko ci wa makaani fi zamani wa zamani fi makaani lii dëgg dégg nga mooy yàlla ci boppam amut yemukaay comme ni nga xamee ne amut commencement moo ko waxal boppam huwa al awalu wal axiru wal zaahiru wal baatinu wa huwa bi kulli shay'in alim wax ji nii nga xam ne bàyyi ne ne mooy intilaaqul maarifa dégg nga ku dégg wax ji rek am nga fatu am nga fana dégg nga xam nga yàlla yéen ñëpp xam ngeen ne mathalan yii nii al awwal ak aaxir ak zaahir ak baatin mën nañ ko tuddee musammayaatul xaqaa'iqi léegi nag su fekkee ne al awwalu mooy musamma ci ahadiya baatinu nekk musamma ci xilaafa te yow nga xam ne aaya bi huwa moo ko jiitu huwa al awwalu door a ñëw gis nga huwiyatoo ngi foofu mu ne huwa al awwalu wal aaxiru wal zaahiru wal baatinu wa huwa encore huwa ngi foofu kun huwa moo jiitu awwalu di musammaahu ahadiya huwa moo mujj aaxiru moo mujj baatinu nga xam ne mooy musammaahu xilaafa léegi nag loolu li ñu ciy déggee mooy ne yàlla tàmbaleekut ci ahadiyatu waaye yemut ci xilaafa waaye nag aarifuna billaahi seen dox ak seen taaruf ak seen tamyiz mu ngi tàmbalee ci ahadiyatu dégg nga di daytaloo ci xilaafatu waaye nag yàlla tàmbaleekut ci ahadiyatu tàmbaleekut ci xilaafatu ndax huwiyatoo nga foofa qablal ahadiyati waaye huwiyatoo nga baadal xilaafati inna al huwiyata gaybu daati l waaxidi wa min al muhaali duhuruha lishaahidi li am ba des mooy képp ku weddi yàlla mënoo nekk xalifa yàlla képp ku weddi mawlaana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mënoo nekk xalifa yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam képp ku weddi mawlaana cheikh tiyaani sharif mënoo nekk xalifa cheikh tiyaan képp ku weddi baay itam mënoo nekk xalifa baay radiallahu anhu wa nafaana bi su ko defee nag baay daal lim tuddee kooku mooy dillu cheikhi taq ndeer nag dëgg-dëgg du masa tàqale ko ak borom taq ndeer du masa tàqale ko ak borom taq ndeer loolu moo tax yàlla mi nga xam ne moom lañ wuutu mu ngi fi tereexut am nañu ko wuutu te demut fenn yonent Yàlla Muhammad ci boppam bàyyi ci benn leetar nee na ki nga xam ne moo nekkoon xalifaam alxaqiqi bàyyi tudd na ko ci benn leetar ba pare ne moo njëkk gaañu yonent Yàlla Muhammad moo njëkk gën a àdduna yonent Yàlla Muhammad moo ko njëkk shahid ba pare bàyyi ne noonu lay demee ndax xalifa al batini la plupart mooy njëkk a génn àdduna dégg nga ka mu wuutu maanaam villu bi mooy njëkk a fàddu dégg nga jëmb ji dégg nga boo ñëwee ci Cheikh Tidiane yi même loolu nga fay fekk kim joxoñoon ne moom mooy xalifaam moo ko njëkk a fàddu dégg nga ci bàyyi itam noonu la fa demee ànd ak ne masharib yi ci kan laaj loolu wute nañ ci doxin waaye lépp yitte la moo tax yàlla daal bu nangul dara ku la ne lii la wala laa la doxal ci yàlla ba àgg ci comme ni ko Baye waxee léegi nag bala maa continuer mooy ni Baye li ko Baye tuddee tudd bi ko Baye jox muy dillu cheikhi dafa am solo ci nga xam ne comme tuddee na ko dillu rek taq ndeer kun jëmm yaa ngi fi comme tuddee na ko taq ndeer rek jëmm yaa ngi fi kun
Cheikh Ibrahim mi nga xam ne moom mooy borom xaqiqa bi kii nii ñu tuddee xalifaam takk ndeeram la takk ndeer munu fee nekk te jëmm ji nekkut fi dëgg-dëgg jëmm ji mooy xaqiqa takk ndeer bi majaaz la su ko defee nag kun foofu li nga war a xam rek mooy li may jëriñ man duhut ci takk ndeer bi lay jógee waaye ci jëmm ji nga xam ne moo jëmmal takk ndeer bi lay jógee loolu jar na bàyyi xel su ko defee nag xilaafal xaqiya dafa set wecc ñeel yàlla loxol nit duggut ci nit amut ci cër di ci def ak di ci dindi ndax su amoon rek làmbaay dafay daal di ñaaw waaw ndikoon sax mën naa am Cheikh Tidiane du ci jot ndikoon sax mën naa am Cheikh Ibrahim du ci jot waaw waaye mbiram yàlla la moo tax yàlla sax bi mu koy cité ci alquran mbiru xilaafa gi baatu jaalu lay jëfandikoo yaa ngi dégg de wa id qaala rabbuka lil malaikati inni jaailun dégg nga fil ardi xalifa waxut xaaliqun wala nangam ak nangam dégg nga waxaat fa la ne yaa daawudu inna jaalnaaka dégg nga xalifatan waxut xalax naaka wala nanga wala sona naaka wa inna jaalnaaka yépp jaalu lay jëfandikoo ci buy nome buy dégg nga recruter xalifa yàlla subhanahu wa taala moo def yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy xalifaam te bi mu ko koy def laajut ko moom yonent bi waxuma la ak di laaj keneen naka noonu tam Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu yàllaa ko def xalifa dégg nga ci yonent bi ci moom laajut ko moom sax waxuma la ak keneen Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu nafaana bihi yàllaa ko def xalifa ci Cheikh Tidiane ci yonent bi ci moom laajut ko moom sax waxuma la ak keneen naka noonu itam dillu cheikh itam ka ko yàllaay def du ko laaj moom wax ma la di laaj keneen kun du mbiram nit te loolu Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu jàngal nañu ko ci ay waxam ci ay mbindam Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu gis nañ mu def bindi testament bindi leetar wasiya wax ne fa in ana mittu wala baaqin illa allahu taala fallahu xalifati fi ayaali walwaladu albaaru alxaadimu al arda alallaamatu alaarifu billahi sayidi Alioune Cissé bàyyi ne su ma génnee àdduna su ma faatoo te nag xam leen ne rek mooy ki dut faatu moom rek fiy des su boobaa yàlla mooy sama xalifa ci njaboot gi gis nga xilaafa googu delloo na ko yàlla parce que mbiram yàlla la mu ne nag walwaladul baaru alxaadimu al arda al allaamatu al aarifu billah gis nga fii sax bàyyi tuddee na ko al aarifu billah ci yéen ñi nga xam ne da ngeen nañu waroon bàyyi duñu ay aarifoon waaye ay majaazib lañ kooku mooy Sayyidi Alioune Cissé fii nga xam ne bàyyi daf fee sélectionné ñaari xilaafa yi muy xilaafa xaqiya ak xilaafa xalqiya léegi nag kan moo mën a waat ci yàlla ne Sayyidi Alioune Cissé boolewut ñaari xilaafa yi ci jamonoom comme ni ko yàlla may woon yonent yàlla Suleymaan kan moo mën a waat loolu kan moo mën a waat ne Mawlana Cheikh Alhaji Abdullahi Papa As boolewut ñaari xilaafa yi ci jamonoom comme ni ko yonent yàlla Suleymaan boole woon kan moo mën a waat ne Papa Daam boolewu ko woon comme ni ko yonent yàlla Suleymaan boole woon kan moo mën a waat ne Papa Cheikh boolewutoon ñaari xilaafa yi comme ni ko dégg nga Seydina Suleymaan boole woon kan moo mën a waat ne alxalifa alxaali al cheikh Mouhamadul Mahi xaadimul umma boolewul ñaari xilaafa yi dégg nga comme ni ko yonent yàlla Suleymaan dégg nga boole woon ak yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam su ko defee nag borom maqaama bii xam ko ni ko Baay waxee rek noonu lay valable pour ñu xam ko du neneen dégg nga duhul lu ñuy sa kenn duhul lu ñuy dicté kenn duhul lu ñuy bindal kenn duhul lu ñuy jàngal kenn duhul lu ñuy jënd Baay daf ne ci benn leetaram wa ama maarifatu ismi saaxibil waqti fa huwa ka maarifati l ismi l aadami laa yulaqanu innama yudraku bi tawqi Baay ne pour nga xam borom jamono kan mooy saaxibul waqti pour nga xam ko xam turam xam mooy kan loolu mu ngi mel ni xam turu yàlla wu mag wi duhul lu ñuy sanit duhul lu ñuy dicté nit duhul lu ñuy jàngal nit dégg nga duhul lu ñuy jaay nit waaye nag yudraku innama yudraku bi dawqi il faut nga am dawqu
door ko mën a xam. benn góor gu baax nag wax na ma ne dëgg-dëgg soo bëggee àgg ci loolu am zawqu li la koy may mooy nga bëgg bàyyi mbëggeel gu wér, bëgg ak njabootam mbëggeel gu wér te xidmaal leen, bëgg Mawlana Cheikh Tidiane mbëggeel gu wér, bëgg ak njabootam sax ci xidmaal leen, bëgg Mawlana Rasulillahi mbëggeel gu wér ak njabootam sax ci xidmaal leen, waaye bari loo jàng salaatul fatihi lima uxliqa ci lu amul dayo. soo ko defee mën na la yóbbu ci dawq bi nga xam ne moo lay àggale ci nga xam kan mooy boroom jamono. léegi nag dama ko bëgg a def ñaari darsu, ñaari paragraphe. damay yem fii, su ko defee nag bu suba ma daati indi li ci des, ndax damay bañ mu gudd ba ëpp, ndax su guddee ba ëpp ku tayal mel ni man bari yitte lool doo ko mën a déglu, te suñu yitte ak suñu mébét mooy jaamu yàlla yi nga xam ne ñoo tax ñu def ko ñu mën ci jëriñu. kon nag dañ koy méngaleeg jamono. alhamdu awalu daawaana wa axiruha walhamdulillahi min hinin ila hin. axukum fillah Ibrahima Jim Thiam ar rais. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bu subaa dina ñëw mottali ko insha allahu, waxaale ci dégg nga lan moo tax ñu war a dégg nga xami gëstu kan mooy boroom jamono ak luñ koy defee ak kan la. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.